salaamaaleykum le chouchou de Pastef Alassane bu Sonko ah xibaar la Lat Diop dañoo bloqué ay comptes parce que lu mu jot a sàcc yëpp bloqué nañ ko même tey sax dama yërëm seen waa kër parce que dépense sax amuñu ko voilà parce que ñoom dañoo yaakaar si Lat Diop mais ba ma yëgee information bi lan laa def Alassane bu Sonko le chouchou de Pastef damaa dem directement Rebeuss dugalal Lat Diop 20 000 francs may naa Lat Diop tey 20 000 francs voilà kon de waa APR le fait ngay taxaw si réseaux sociaux yi wala si télé yi wala di ma saaga loolu amul benn njëriñ xoolal action acte bu ma def tey acte bu noble la malgré que maa tax ba ñu jàpp Lat Diop maa ko dénoncé te c'est pas fini du moom kese des na ñeneen ndax suba lay tàmbali yeneen dossiers yi mais tey di dimanche bi Alassane déplacé na Rebeuss jàppale Lat Diop dugal naa ko 20 000 francs tey ndax dañoo bloqué lu mu sàcc donc bàyyi leen Alassane bu Sonko bi ngeen di saaga le chouchou de Pastef ndax damaa am yërëm